salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu man la docteur Massamba Gueye seen mbokk seen xarit seen doomu ndey di balu ñëpp ak jamono nag moo laaj fi nu ne nii kenn ku ne si ñun ñu laaj suñu bopp fan lañ jëm ak fu ñu bëgg a dem ci Sénégal lii nu nekkee ana lu ko jar réew mi bëgg nañ ko lool waaye bëgg nag dafay ànd ak sago muy ñi yor muy ñiy wut wax ju bon ji jub fan yi àgg na foo xam ne daaw fa àgg yéene yu bon yi nu yéenente àgg na foo xam ne daaw fa àgg fii nu toll nii nag ku waxut bu ëllëgee danga ko rëcc mbooloo mu ci ne muy mi yor muy mi wut am na mag ñoo xam ne li ñuy dégg ci penc mi seen ñooñ du ko wax nanguwul seen doom wax ko ci biir kër ga kon nanu jóg te wax am na ci gone yooyu li ñuy dégg mag ñi di ko wax bokkut ak li leen seeni waajur di yare kon jot na nag ñu xoolaat suñu bopp xoolaat suñu diggante ndax lii di raam ba jub ñag bi bu agsee du fi ba kenn ci ñun te mag ñi liggéeyuñu lii yarewuñ ñu lii santuñu ñu lii kon nag nanu bàyyi suñu xel te ñu dellu